salaam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax les abonnés de Touba Mbella TV ñu ngi leen di béggee bu baax di am mbégteeg bànneex di àddooti ngeen di teewlu di béggee suñu PDG Alaaji Malick Ndiaye borom Bamba Imo Alaaji Malick Ndiaye borom Bamba Deko Alaaji Malick Ndiaye talibé sëñ Cheikh Mbacké Mahmadan bi ñu ngi koy ziar di ziar njaboot gi yëpp nag di leen béggee bu baax a baax di béggee nag le directeur technique de Touba Mbella TV kooku mooy kan Mass Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax une équipe dynamique boo xamante ne ñu ngi def liggéey bu am solo di leen béggee bu baax a baax di kontaan lool ci yéen di leen wax ni nag incha allah màggal Touba gi di ngeen gis lu bëri di ngeen gis lu rëy ci biir Touba Mbella TV mbokk yi nag tey ñu fas yéene ñëw àndandoo ak yéen ci lamb ji amoon fii diggante ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 le roi des arènes ñu ngi wax léegi sax l'empereur mu doon bëri nag ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine lamb ji nag nekkoon lamb joo xamante ne lamb ju neex la lamb ju bëri woon coow la lamb ju bëri woon wax la Tapha Tine day daan Balla day daan Tapha day daan Balla day daan waaye finalement gis nga li am Balla Gaye mujj na daan ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ci bëri bu métti dóor ko dóor yu métti yóbbu ko ardo ñaari yoon waaye finalement mujj ko daan Tapha Tine nag am na yenn baat yu mu wax waa Tapha Tine yow bañ la dóoree ba pare journaliste yi di la laaj lan nga wax. ba fii may wax ak yow sama bët yi mënul gis. dégg ngeen loolu la Tapha Tine wax Balla Gaye nag fi mu nekk nii ñu bëri ñu ngi naan Balla Gaye macha allah rabbi taxaw na waaye dafa am leneen lu si xewaat mooy Khadim Ndiaye bi nga xamante ni moom mbër bu mag la dafa am benn pacte bu mu def ak Lirou Diane Khadim Ndiaye nee na teg na ki nga xamante ni moom mooy soxnaam bu dee Balla Gaye moo daan na Lirou Diane ñëw jël soxnaam bu dee Tapha Tine moo daan nag mu ñëw jël soxna Lirou Diane léegi nag Khadim Ndiaye dañ ko dégg Khadim Ndiaye yow loo wax. Lirou nag dama ko défier. looy wax nii. Sénégal gépp laa ko wax nee naa ko nañ teg suñuy soxna. yow Khadim Ndiaye nii lu muy wax nii. waaw nañ teg ma ak moom. soxna. waaw man ma teg ci Tapha Tine moom mu teg ci Balla man maa ko wax. yaa ngi yëkkati sa kàddu ni da ngay joxe ki nga xamante ne moom mooy sa soxna mi ngi noonu yéeme na daal en tout cas ñu ngi leen di béggee mbokk yi nga xamante ni yéenay bàyyi seen chaîne bi Touba Mbella TV télé bi nga xamante ni moo leen di jox information yu wóor te déggu te jaar yoon mi ngi noonu lamb jaa ngi noonu ki nga xamante ne nag mooy Balla Gaye mujj na daan ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine yoonu Balla Gaye ak kan lañ ko war a booleel coow yi bëri na ñi ngi naan Balla Gaye war na jëlaat Modou Lo ñi ngi naan Balla Gaye war na jëlaat Eumeu Sène ndax Eumeu Sène daan na ko daanaat ko léegi ñu ne Balla Gaye dafa war a jëlaat Eumeu Sène léegi ni ñu ngi naan Balla Gaye dafa war a defaat lii Balla Gaye dafa war a defaat lii dafa war a jëlaat revanche ci Boy Niang fi mu nekk ni daal yoonu Balla Gaye bëri na lool ay li nga xamante ni moom mooy ñun ñi ñoo xamante ne proposé nañ ko waaye li ci kanam raw li gët en tout cas mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi seen chaîne bi Touba Mbella TV xel jàpp leen ni dara du leen réer ci li nga xamante ne moom mooy programme yi Balla Gaye fan la jëm CNG it li mu waxoon ci temps bi ni 19h45 fu mu jotee ñu sëgg ñu bëri doon kaas naan loolu waaye gis nañ ni loolu mooy li gën ci làmb ji teel a sëgg teel a bëre nit ñëpp teel a ñibbi kon nag mbokk yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax ci seen biir chaîne Touba Mbella TV Balla Gaye daan na ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine jël bu 7-8 bu amul benn werante di leen béggee Touba Mbella TV bu baax a baax di ñaanal Malick Ndiaye PDG mu yàgg fi lool te ànd ak wér di béggee aussi le directeur technique de Touba Mbella TV Mass Diop di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér Touba Mbella TV ca kaw ca kanam ci lu baax jërëjëf sëñ Cheikh Mbacké Mahmadan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ku na aminit nag fi yàgg lool te ànd ak wér